warahmatullahi wabarakatuh mbokk yi siyaar war nañ leen ñaanal leen jàmm ñu ñëw ci xibaar yi avec Guyaar Sarr TV ñu doore ko ci xibaar bi Mariama Sagna mi nga xamante ne moo nekkoon militante Pastef fële ca Kër Massar dañu rayoon ko en 2019 mën na 600 si tey léegi nag dañuy réclamer justice mu leeral mbir mi donte ña ko rayoon jàpp nañ leen léegi ñan ñoo nekk ca ginnaawam moom lañu war a lijjanti yi moom lañu war a leeral la ndax kii bokk na ci première militante Pastef yi waaw mën na 600 si tey kon justice dafa war a ñëw leeral mbir mi ñan ñoo nekk ci ginnaawam donte ña ko rayoon booba jàpp nañ leen ba yaakaar naa ñaari dawalkatu sareet wala benn dawalkatu sareet moom lañ ci jàppoon ci jamono jooju ndax booba dañoo meeting ba pare ba ñu delloo CC yooyu nag ñu fekk ko néegam ñi ne xaalis lañ ko doon laaj yàlla xam daal waaye mën na 600 si tey daal ñu bañ koo fàtte. ñu ñëw ci beneen xibaar muy Lat Diop mi nga xamante ne amlante na ak yoon am na ay jafe-jafe ci wàllum yoon daal ba ñu tëj ko ci kaso bi waaye juróom moo noppalu tey waaye juróomu góor waaw tey jii la am ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yóbbu ko ci aljana yi gën a kawe. fële ca bandi de Gaza xam ngeen ne fan yi bi ñu rey kilifa googu fële ca Liman mu tàngoon na ba moor yoo xam gis ngeen ko. Israël nag mu ngi continuer di def ay ñaawteefam fële ca bandi de Gaza démb rek wax nañ ne 45 morts am na fa ak blessés yi bare waaw kon nga xam ne moom ñoom seeni ñaawteef ñu ngi koy continuer di ko def waaw lañ fa rey ci ay journalistes rek nee nañ le 7 octobre ak léegi mën na 167 journalistes faat nañ leen foofu waaw xibaar yi nag ki leen koy may mooy Guyaar Sarr TV.